الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñi ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi ñu teew fii ci kër Cheikhul Khadim ànd ak Cheikh Mouhamadul Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu aju ci wàllu njàngum alquran ak jàngale ko fii ci dëkk bi ànd ak lajna tansiqiya ci jaaisatu Cheikhul Khadim al alamiya li tahfiz al quran al karim ak Cheikh Ahmadou Bamba al alamiya li tahfiz al quran al karim ànd ak waa lajnatu tahkim ak bokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi ittewoo jàngum alquran ak jàngale ko ñu dajee woon tey ngir tolluwaay bu am solo mooy xam ngeen ne nangami weer ci gannaaw ba léegi ñu ngi yëglu doon wax ci soloy jaayisa boobu tansiqiya bi ànd ak waa lajnatul i'lam yaatal ko fu nekk mbokk yi bindu yónnee seeni talab lajnatu tasjil jël ko jébbal ko al lajna al fanniya mu saxal ko ci banque de données ba tasjilaat yi jeex lajnatu tasjil jébbal ko lajnatu tahkim tansiqiya bi taxawu leen ñu liggéey ci liggéey bu am solo fekk lajnatu tahkim jiital nañ liggéey bi ñu war a jiital mooy def istimaara juboo ci dawaabit yi nga xam ne ci lañ war a liggéeyee te loolu yaakaar naa koo xam ne agsi na ci yow gis nga ne istimaara bi yaatal na ba gën a yaatal yu baree bari muy liggéey bu am solo waaye yamu ca mu mel ne dajee nañ ceeg lajna tahkim dajee na ci biiram defal ci sax formation ñi nga xam ne ñoo ko war a def ba nga xam ne bi ñu agsee ci bis bi it ñu taxawal ay équipe bu nekk ñetti nit am ku ko jiite ñu jébbal leen ay tasjilaat ñu déglu ko biñ koy déglu seetloo nañ ca ne lii de dana tax ñu jekku ko noo xam ne bu xale bi toogoon ci sa kanam sax xëy na doo ko mën di delloo gannaaw lu toll noonu ñoom ñu am temps bu doy ngir visionner ngir déglu ba kenn ku nekk jël note bi yàlla dogalee loolu ñu noppi ci tey jii ak tansiqiya wala lajnatu tahkim ci ron kilifteefuk Cheikh Mouhamadul Xabbaan niñ ko waxee woon dajeewaatoon fii ngir jot li leen liggéey boobu ni mu tëdde dañ ko tëraloon ci ñetti xaaj far boo xam ne dañ koy mën a tuddee xifsu ma tayassar wala xifsu asrata ajisa mooy ñi nga xam ne jotuñoo mokkal alxuraan tañ jaayisa bëgg leen a tasjiya ngir ñu am cawarte ba gën a mën a yokk seen ngóora tax ñu def ko xifsu ma tayassar ak beneen far boo xam ne mooy faru saani di xifsul kaamil ma tajwid ak faru bi nga xam ne mooy bu mujj bi xifsul kaamil ma tajwid wa tafsir
benn bu ci nekk ñu wax ne buñ ca àggee déglu leen gannaaw boo xamee ne biñ dajalee vidéo yooyu yëpp demoon na ci téeméer ak juróom-benn fukk yu manqué tuuti 157 am na sax yu ko xaw a ëpp waaye ay manqué daf cay am waaye kon liñ déglu muy 157 faana bu nekk ñu tànn ca fukk ak juróom yi ci jiitu tàmbalee ko ci Far'ul Ajsa muy Hifzu ma tayassar bi biñ ci accès fukk ak juróom yi may bëgg a lim ñooy ñi nga xam ne ñoo ci jiitu seeni tafasil nag ku nekk daraja yañ ko jox loolu dinañ ko bind génnee ko publier ko dinañ ci defaat it yeneen jataay yu gën a yaatu waaye tey jataay bi dafa xaw a yàgg kon fukk ak juróom yi ñu tàmbalee ci Abdullahi Guèye mu bàyyi ko ci daare Sëriñ Alxaaji Ñang ca Jurbel Muhammad Guèye bàyyi ko ci Mahadul Basiriyati ca Ndar Fatimatu Jaxate bàyyi ko ci daaray Sëriñ Ceerno Mbay ca Yaraax Iliman Dia bàyyi ko ci Mahadul Basiriyati ca Ndar Aliyun Badara Seen bàyyi ko ci daaray Abul Qasim As-Satibi ca Ndar soxna Fatimata Njaay bàyyi ko ci Mambaul Ulum ci Tuuba Sëriñ Fallu Njaay bàyyi ko ci Mahadu Farisil Islam ci Ndar soxna Anta Silla bàyyi ko ci Muassasatul Batul ci Tuuba soxna Maymunatu Mbóoj bàyyi ko ci Daarul Muminat ca Jaxaay Ahmadu Touré bàyyi ko ci Mujamma Cheikh Mapaate Mbay ca Jaxaay Pape Ibra Dieye bàyyi ko ci Saint-Louis rek lañ def indi wuñ turu daara waaye Saint-Louis la bàyyi ko Rama Gaye bàyyi ko ci moom it daaray Al Ifriqiya ci Kaolack Abdullahi Diallo bàyyi ko ci Daarul Aramayni Sarifayni ci Ngor Dakar Baye Ñas bàyyi ko ci Mahadu Mamakala Seck ci Kaolack Cheikh Ahmadou Bamba Dramé bàyyi ko Parcelles Assainies ca Thiès kon ci faran bu njëkk bi muy Hifzu ma tayassar fukk ak juróom yooyu ñoo ci jiitu incha allahu taala seeni détail dinañu ko joxe ci na mu gën a yaatale ku nekk lu mu am ci ay daraja faran bi ci topp di Hifzu ma tajwid ka ca jiitu di Ahmadou Lamine Fall ba tey jóge ci daaray Abul Qasim As-Satibi ci Saint-Louis Adama Wuri Diallo bàyyi ko ci daara Ousmane ibnu Affan ca Kolda Mahmoud Gaye bàyyi ko ci madrasatu ahlul Quran ci Touba Ndey Seynabu Ngom bàyyi ko ci daara Cheikh Mouhamadul Moustapha ci Touba Maam Busa Jaw bàyyi ko ci Daarul Maarif al Islamiya ci Touba Fatimata Bintu Diallo bàyyi ko ci Mahadu Salaam ci Pikine Maam Jaara Fall bàyyi ko ci al Mahad al Islamiya Jaaratullahi Mariama Busa kon Poroxaan Maam Abdallahi Jaxate bàyyi ko ci Mahad Naylul Maram Touba Moustapha Diop bàyyi ko ci Mahad Sayxul Xadim Touba Ibrahima Fall bàyyi ko ci madrasatu tawakkaltu alallahi Kër Massar Mohamed Diop bàyyi ko ci Mahad alxaajatu
Bintu Thiaw kon Mahad Sayda Bintu Thiaw ci Ceneba Mouhamadou Habib Dia bàyyi ko ci daaray Omar ibn Abdul Aziz ca Risatol Mouhamad Sow bàyyi ko Ceneba Saliou Ndiaye bàyyi ko Touba bàyyi Ahmadou Kebe bàyyi ko ci kon faran bu mujj bi bu ñu nee faran nag mooy dañ ko def ay kuréel muy ñi nga xam ne dañoo mokkal alquran tajwid ko tajwid bu rafet te mokkal alquran lépp ñu beral leen benn kuréel ñi mokkal alquran di ko tajwid bu rafet te boole koog di ko tafsir ñu beral leen benn kuréel ñi mokkalagut tañ di leen ci soññi bëgg ñoom it ñu jaar ci yoon wi gën a góorgóorlu ñu beral leen beneen kuréel kon noonu lañ ko tuddee ci ñetti faran yi bu dee bi nga xam ne moo jëm ci wàllu tafsir bi nga xam ne moom ci liñ ci seetlu mooy at yi dafa mel ne moo xaw a tënk ñu bari ba tax bari na lool ñu yëglu bëggoon cee bind waaye liñ ko plafonné woon ci 30 ans moo tax ñu bari ñi nga xam ne bindu woon nañ te weesu ko mënuñ leen woon a jël ndax liñ ko bindoon moo tax lim biñ ci am nii la toll muy Mouhamadou Bachir maanaam ci biñ xoolee ñi nga xam ne seenu bi leen laj na taxkiim xoolee ndax mu ñoom dañ leen di xool ci ni ñuy xool ci ni ñuy xool ci tajwid lépp bàggal door leen a xool tafsir waaye biñ leen xoolee ñi nga xam ne gis nañ ne mën nañoo jàll nag mooy lim bii may bëgg a tudd Mouhamadou Bachir Sambo jóge ci Mahadu Farisil Islam ci Ndar Mouhamadou Moustapha Ndaw jóge ci markazu Daarul Arxam ci Kaolack Nafisatu Bousso di candidat libre ci Touba Ndamaatu Mouhamadou Moustapha Niang jóge ci madrasatu maam Abdoul Aziz Sy ca Mbuur Cheikh Ibrahima Seck jóge ci muassasatul Ikhlas ci Thiès kon ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo jota matal sart yi ñu déglu leen seenum njàng tegu ci yoon tañ bokk ci faru tafsir yi ma tajwid wala faru tajwid ma tafsir kon lii mooy résultat yi nga xam ne moo bàyyi ko ci liggéey bu rëy bi nga xam ne boobu ba léegi mbokk yaa ngi ciy ànd ñu ciy jaajëfal ñëpp di ci ñaanal tawféexi suñ borom képp ku ci yëngatu ak nu yëngatu ba mën a doon ndax am na ay techniciens yoo xam ne ñi ngi ci terrain bi di waajal lii am na ay góor yàlla yoo xam ne ña nga ca seeni barab di yëngatu waaye bañ ko déggee dañoo làmb seeni poos ne jaay satu Seexul Xadim kenn du leen ca man te mu yey lool am ñoo xam ne it ñi ngi ci waar wi nekk ca seeni daara waaye bañ ko déggee dañ ne loolu yi dara jiitu ko ci li ñuy liggéeyal suñ borom ci alxuraan joxe ca seen bopp muy guddi muy bëccëg waxtu wu leen woo ñu wuy ca kon mbooleem ku ci yëngatu yàlla na ko yàlla fay ngeen jiw ci barkeb sëriñ bi ci barkeb alxuraan kon daal loolu mooy résultat yi nga xam ne moo am insha allahu lépp lu ci war a topp ci ay leeral dinañu publier résultat yi ci jumtukaayu xarala yëpp ba fu nit nekk ñu fekk la fa li des ci programme bi ci ñëwit dinañ leen ko communiquer insha allahu jërëjëf kon ñu teewlu rek sëriñ Mouhamadul Xabaan moom it li ñu ak cantuk boppam la war a am ndax nii ngeen ko gisee ba mu ci xisee joxe ndigal su ne woon dox leen mu doy sëkk waaye ba muy tàmbali nii la defoon wamat mbooloo mi yóbbu ci sëriñ ba ànd koog mbooloo mi ba tey jii kon jataayu tey jii luñ ci wax firndeel na la weesu lépp yàlla na suñ borom yàggal jataay bi lool seral ko guy te may leen ci ndam lii la sëriñ bi doyloo ba dénk la ko mbokk yi yéene la ko loo ci séntu ci ndam yàlla na suñ borom defal lu ko kawe te ñu ànd ko ak yéen alhamdulilah amin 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 amin
wajal bi jaayil muntaqa xayaati riayat alqurani dhil ayat